moo wote woon ci tefes gi fii ci Yoff ni Hadjibo Dayalla mu inquiété autorités coloniales yi song nañu Baye Laye à plusieurs reprises mënuñu ko dara ba niñ ko déporté ci Gorée moo tax nag ci seen làmmiñ ñoom tubaab yi lay tontul Baye Laye bu ma paree tekki ko ci wolof. Gloire élégie à Seydina Limamoul Mahdiul Muntasar. Gloire à ce prophète dont l'appel se perpétuera toujours. Ni le temps, ni la haine ne l'effaceront. Il a brisé les chaînes et les murs d'intolérance. Il a abreuvé le monde à sa fin, le nom d'Allah. Ceux qui critiquaient l'imitent aujourd'hui et marchent inexorablement sur ses traces. Pourtant, la mère avait montré la voie et la montre encore. Avez-vous compris les signes? Le fils était venu. Issa Rouhoula il se nomme. Il porta l'étendard d'Allah jusqu'au muraille de Chine. Son homonyme, Baye Seydi Thiaw Laye Makhtar, donna à son peuple de vastes terres qui seront assainies puis remises aux sans-abri, encore un signe de bonté, de largesse et de gratitude. Puis, l'apparition de ces créatures marines, venues comme les humains, répondre à l'appel du Mahdi. Avez-vous enfin compris? Hadjibo Dayalla. Yàlla jalaal alhamdulillah ma kañ Seydina Limamoul Mahdiul Muntasar yàlla tànn jaamam ci biiri jaamam lébu la ay wéjuram siiwoon ci mbaax géej ci saasi jibulu ay dusam gannax di ko sujootal mu nangal ko randal ko xaacu ni Hadjibo Dayalla yéen nit yéen jinne ki ngeen doon xaar mana duy gént wuy si leen ma mën a démb mën a tey man Limaamu doomu Kumba Ndooy ma dëkke woon jagat-jagatey xéwal di leen yot man Limaamu doomu Alxasan ma saxoo woon kañ boromam mu faye ko doom ju woote jëme jaam yi ca borom ba wuy si leen baatu laa ilaha illallah laa leen indil fas yéene ko jëmbat ci yéen ba faw fekkoon naa leen ngeen xaajaloo ma dënk leen ci boobu baat mu dellu ni leen cëy yéen ñiy rombaka di ngat ëllëg bu ngeen xëntewoo roy ko toppandoo ngeen xam ni dëgg daanu na ci seen kaw wuy si leen bëgguma la daloon ña leen jiitu woon dal leen def leen ni géej wan na leen yoon wanati leen fàtte xaju fi mu dellu ni leen ni ñépp dana xëy ni mes bu booboo topp leen kii ma leen joxoñ maa ni woon mën a dem mën a tey maa ni Issa ma woon day dellu si li kii defoon dina ko def ngeen gis sama samp la mooy wéyal sama liggéey mooy jur général bii ma leen yëgal Seydina Issa Rouhoula ñëw raaye l'islam ci loxoom mu waaxu ba Versailles baatu laa ilallah jib fa ger ba yem fa ñu rang ko fay médaille Seydina Issa Rouhoula jur général ba daa jiite xarey daan ba faf toog tey di maam jo Chérif Abdallahi lay wuyoo yàlla na fi yàgg te wér le parcours du Saint-Homme laalale itam le parcours de
Chérif Ousseynou Laye, le regard du prophète.